أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen waa Sénégal ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen waa àdduna ak yéen waa umma islamique bi di leen wax bismillahi rahmaani rahim dal leen ak jàmm ci seen émission xaqul mubin nekk émission bi nga xamante ne dañ leen koy defal ci di ci firi alquran ci langue bii di wolof nekk xam-xam bi nga xam ne dafa bàyyeekoo fa suñu borom subhanahu wa taala ñeel waa àdduna ñeel waa umma islamique bi particulièrement waa Sénégal comme niñ ko daan faral di waxee rek di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala dugg ci ak bismillahi rahmani rahim génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin bismillah waaw tey nag di seen fukke ak ñaareelu émission ñu fas leen ci présenté incha allah ci kàttanu yàlla saar bii di li ilaafi Quraysh bismillahi rahmaani rahim Quraysh ñu ne ko luy Quraysh mu ne Quraysh mooy xu wax ko ci rek Quraysh raysi ku rek raysi ku rek rey Quraysh rek moom daanaka dafa mel ne bëgg na mais bu ngeen dégloo bu baax alsaar bi après di ngeen gën a mën a comprendre Quraysh bi mu ne bismillahi rahmaani rahim ñu ne ko luy loolu mu ne la bisi dina ñëw mii man laahi dinaa waxi ñu ne ko loo wax mu ne la arkaay rahmaani nee na ki nga xam ne dafa rax moom moo ni ñu ne ko loo wax mu ne la rahimi nee na rabbi samaawaati wa maa fil ardi lépp loo gis ci kaw suuf moom mooy ki ko def yàlla nee na fii kenn amul kàttanu def fi dara mbaa wax fi dara mbaa jëf fi dara ku dul suñu borom subhaanahu wa taala bu fekkee déggloo ko nee na moom moo toog togg ataayam ba mu ñor mu suukar ko ba mu saf mu fuural ko ba kaas yi fuur nee na mu xelli ku ci nekk mu jox la kaas nga naan te attention nee na ku ci nekk li mu lay xelli jox la kaas nga naan mooy li nga xamante ne yow moom nga yéene ci sa xel yéene ko ci sa xol yéene ko sa morom yàlla na nekk jàmm mu ne li ilaa fi Quraysh ñu ne ko luy loolu mu ne kaay ma nettali la histoire dafa mel ne da nga yor sa xéwal dem seeti sa am di jàmm sa dëkkandoo mbaa sa nit ki nga xamante ne da nga koo bëgg nga dem seeti ko yóbbul ko sa teraanga dem teral ko ba mu tedd nee na bi ngay ñibbi ngay dem mu toroxal la moo tax mu ne la lii ilaafi xam nga ne suñu borom fu mu nekk ii rek c'est parce que foofu dañ ko faa toroxal mu ne li ilaafi Quraysh mu ne Quraysh ñu ne ko luy loolu mu ne ilaafihim mu ne loolu laa fi wax nee na Quraysh rek moom bëgg na loolu la fa wax mu ne rihlata sita wax leen ko gaaw rihlata sita iwa sayfi balaa may say ci seen kaw rihlata sita iwa sayfi nee na wax leen ko gaaw balaa may say ci seen kaw fal yahbudu rabba hazal bayt nee na moom yàlla fal na lii di yahbudun di rabba di hazal bayt di hazal nee na bayt allazi yàlla nee na at amahum min juwen at moo ko ne demal nga juwen foofu noonu nga dugg fa ci seen biir mu ne wa amanahum min xaw fi nee na at ba tey moom moo ko wax na dem mu xaw fa waaye gis nga ba mu fa demee mu wax leen ko gis nga la mu fa jëlee dañ kaa toroxal dañ kaa tuuteel te dañ kaa suufeel moo tax mu ne lii ilaafi Quraysh rek ilaafihim loolu la fa wax nee na Quraysh rek ku rey rek bëgg na moom loolu la fa him moo tax mu ne la rihlata sita wax leen ko gaaw iwa sayf balaa may say ci seen kaw fal yahbudu yàlla fal na yahbudun di rabba di hazal bayt mu ne allazi at moo ko ne amahum min juin na dem dugg foofu noonu wa amanahum ba tey at moo ko ne min xaw fa mu dem wax fa waaye gis nga ko lam fa jëlee mooy dañ kaa toroxal ba tax na lii lañ leen indiloon tey ci seen émission di xaqul mubin nekk li ilaa fi Quraysh nekk saar bi nga xamante ne saar